waaw salaamaaleykum waa Sénégal donc maa ngi nuyu ñëpp di bëgg ñëpp tey nag dama dellusiwaat cosaan parce que depuis presque 10 ans yi nii kenn gisuma ci showbiz bi parce que maa ngi nekk ci yeneen yitte di ci yëngu tey nag ma ñëw fii ci Yoff seet si suma rak muy maam Cheikh borom Jéeri Ngoné mu nekk koo xam ni bi ma nekkee ci affaire yi am naa ay tournées yu bëri yoo xam ne def naa ko à l'étranger ak fii si dëkk bi dama ko doon defandoo ak moom donc tey mu bi studio Jéeri Ngoné tey teg ko di def ay production di jàppale la jeunesse sénégalaise tey nag ma ñëw am contentement ak mbégte sentiment bu rëy laa am ci fekk fi koo xam ne suma doom la nekk jàmbaar ku mën a way nag Sénégal Baba Mbeng way rek lay def ma ñëw nag fekk mu def single bi nga xam ni Jéeri Ngoné moo ko produire muy mbolli maa ngi gis xale yi di ko fecc di tourner voilà ma ne lii bagage la donc nag waa Sénégal nañ ko xaar xam ni lu doy waar a ngi ci yoon bi di ñëw man nag ku ma xam-xam ni du ma waxal kenn lu ko neex jayuma nit xaaruma dara ci lenn loo xam ni dama ci neexal nit mais xam naa ni talent bu rëy nii bu ko cat jiitu nag dañ ko musul cat ak làmmiñ yàlla jàppale ko ba tey jii fii musiciens yu mag yëpp toll ci Sénégal ak ay moroom ak ay natangoom mu dépassé leen ma ñëw nag jël sama doom boo xam ni sama doomu gañalo muy Talla Diazaka ma dénk ko maam Cheikh mii muy suma rakk waaye nag avant Talla Baba laa la njëkk a dénk Baba mooy taaw boo defaree Baba looy defal Talla defalal Baba ba pare door defal Talla voilà parce que moom sama doom la te li may wax dëgg la waaw moom franchement moom sama doom la gorom muy yaayu jabaram sëbal ba la paase rek ñëw na sama kër seet si ma donc ay mbokk lañu voilà donc moom magu Talla la quoi donc li may wax rek mooy kii ku Sénégal war a jox loxo ku ñu war a teg bët la ku ñu war a jàppale la parce que pépinière bi mu ngi ciy def dara parce que soo produire benn album ci benn artiste mu dox askan nga defar parce que soo produire benn album mu dox artiste bi au moins il a une trentaine de personnes boo xam ne dinañ liggéey ci moom bu leen di fay comme emploi des jeunes tey soo produire juróomi artiste bu nekk di utiliser 30 personnes 150 personnes nga jox liggéey te kii mu ngi produire au moins une vingtaine d'artistes sénégalaises donc tey état daf ko war a teg loxo ñëpp dañ ko war a jàppale parce que musique métier la comme yeneen métiers yi dañ ko reconnaître donc nag suñu amee un jeune sénégalais boo xam ni dafa ñëw investir ci di jàppale la jeunesse sénégalaise donc képp kuy père de famille képp koo xam ne am na luy représenté ci dëkk bi da nga leen war a teg loxo donc maam Cheikh ñu ngi lay ñaanal yàlla def ci studio bi réussite suñu doom yi nga xam ne ñoo fi nekk Baba li muy def ni yàlla def ci tawféex et puis xam nga tey artiste nekkul artiste bi kese y a des danseurs y a des techniciens y a des photographes tout ñi fi nekk ñëpp dans l'ensemble yàlla jàppale leen ba li ñuy xaar ci Jéeri Ngoné ñu gis ko jërëjëf. waaw salaamaaleykum di nuyu ñëpp nag ñoo xam ne tey ji ñu ngi ñuy seetaan di am contentement trop li suñu papa wax dafa nekk kàddu yu rafet waaye dañ koy féliciter ndax koo xam ne dafa contribuer ci suñu carrière muy Mame Goor Diazaka tey bu ñu demee ba miin Baba Almadi moom da ci contribuer bu baax ma ko ci gërëm di ko ci sant tey nag mu ñëw ci maison disque bu mag bi nga xam ne mooy Jéeri Ngoné production ñu togg suñu producteur muy Mame Cheikh nekk jeune nekk nit koo xam ne am na ambition nit koo xam ne am na bëgg-bëgg nit koo xam ne am na ngëm-ngëm di jàppale jeunesse bi ndax waykat lu mu mën a way pire te amul kenn koo xam ne mooy taxaw nekk support am du am doole na ñëpp xam ne nag incha allah rabbi Baba Mbeng mi ngi biir Jéeri Ngoné lépp lu waaye namoon ci moom dina ko dégg ndax gaynde gi lañ àndal merci beaucoup